Then tell why you hale jamono dañ tew tew wa yu deri yanke ndax mom la fi am tay ñu nuyu ñep nak ku nekk sa tur ak sa santa di len set di len ziar di balu axa ñep di ñaanal ñep di len wax nak ne tay dañ am ben programme bu bi nga xamne mom lañ fi door fi ci Hanover ma suma mag ji di Fatmata Rahman Kuka xamna ne yeen ñep rañe ngeen ko ci media bi mu doon ko xamne mu nge wax ci askan wi mu doon ko xamne mu ngi ci xex wi mu doon ko xamne mu ngi defar yaaxut ci ben yoon tay nak suma waxtaan ak mom dafa nek waxtaan bu riis ndax suma jaakarlo ak Fatmata ñu xamnañ ne du tuuti te du ndaw kon Fatmata ngi ni jaakarlo askani Gambia askani Senegambia ñu nuyu ñep nak tour de monde di len wax ne li ñuy waxtaan ma mom dina ñew ci biir waye liñuy jital rek moy nuyu Fatmata ngi ni yeena ngi ni assalamu alaykum Fatmata assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam jeng sala nuyu na la fayna la bu baakha baax di nuyu nak ñepp ñi view di len ziaré bu baax sen tour ak sen santa fu way mu ne ma ngi lay nuyu di ñaanal nak yenn yalla yokka jaama dajé bi bu mu fi di gej yenn bu di dajé sa su ne di waxtaan waxtaan yu démé ni nak amna nu muy démé bu nexé ma del ci waat jamani wala ma dëkk ci akay alhamdullilah kon diga ngeen Fatmata def na nuyu yam ziar ñep set ñep di contane nak ci képp ko xamné ya ngi bay sa waxtu di ñu sétane ndax waxtu lo xamné la dafa ser torop képp ko xamné yaang sa kër wala yaangi fo mu na né tok bay li ngay def di sétane bor bu set rek dañuy bessal di len wax né jaalen jëf di len jaajeufal ci lool waye waxtaan biñ am nak tay dafa doon waxtaan bo am solo waxtaan bo xamné dafa laal askan wi waxtaan wo xamné daf ñu laal ñun mi nga xamne ñun ñoy jigen ndax bo gisee tay ma jaakarlo ak ki di Fatmata dara waral ko ludu dafa doon jigen bo xamne ku ko xol xamne amna comportement bu nekk ci mom comportement bobu nak moy lan lolu lañuy ñew waxtane ci ndax jigen dafa am comportement waxtaan bi dafa umba ñaar muy lan comportement jigen ak li nga xamne moy xarit man jekke ci comportement jigen dafa am comportement bo xamne sax sudut sax askan wi wala adak ciosan waye diine moko ndika indi ndax diine mo ndika teral jigen diine mo ndika ekati jigen diine mo ndika value jigen kon xam nga ni comportement jigen warna ra warna ma lolo waral tay waxtaan wi ñu jaakarlo pour waxtane comportement jigen suko defé kenn ku nekk nga dégga li nga xamne mom la Fatmata am pour wax ci comportement jigen Fatmata suma question du ñëk ci comportement jigen moy yow ni nga comportement wu ni comportement jongama la hankay fi ma tollu ni gis nga ma sax duma ne jongama sax petit jongama sax duma ko waxati jongama real lay wax nga laal nak fu am solo nit naka la dé carrière bopam nit ni mo carré bopam dafa important torop parce que bu ndika ba nit ñi lañ dandi wax ne salam alaykum jigen moy xar kanam bi ñeneen ñi ne malaykum salam moy gannaaw gi wa xam nga jamono buñ tollu ni amna ñu bari so lañ xolé sa do xam ban moy salam alaykum wala malaykum salam kon nak nit ki ni nga comporter sa bopala ni nga carré sa bopala dafa very important degal be pare age goes with that jenga nit ki so xamé at bi nga tollu amna yene yow daan def ba nga nekké janxa mënatu lo ko def so lool yëpp dafa bokk ci naka nga carré sa bopa digal so nit ki dina xol nit sax ñu né hé ki di dafa am yaram xam nga lu tax nga gis ko nim carré bopam la lim sol la ak ni mo défé bo amé yaram né dina sol suma dom jattu mbubal bi mo sol wala may sol ay ñu ne jumbax aw tak ay cangal ak ay yoyu nonu dina dé sol lu gata ba légui way dafa dess ci fan la dé em so xam nga lolu nonu carré wu lo sa bopo wel té society buñu nekk ni jeng sala ni nga carré sa bopa non la la ni ci dé approcher dégal la ci relationship ci liggéey ci xarito gis nga bo ñëwé di solo solo cholin bu bon wala yena façon cholin yi dama ko daan def nak dose des ak kay dama ci tollu won
waye bokoy def su nit ñi xolaté rek normally li ci oppa doole yeb dañ dé gis xarit ci lolu parce que xarit yi nga andal ñoñu nga bëgg andal ñi dé solo bu descend do dé bëgg andaté ñoñu parce que da nga né fitu nit sa mitaban xam nga lolu yeb mu ci so motax no dé comporter sa bop tamit bok na ci ni nga solo ci ni nga waxé ci ni nga défé ak jikko xam nga ñu bari xamuñ né jikko bok na ci naka nga carré sa bop mën nga rafet ba melni jiné sa jikko bu boné rek sa rafetay rër bo nekké kuy jaxassé sa rafetay rër bo nekké kuy fenn sa rafetay rër kon motax nak di carré sa bop is very important jé a dég ngeen lolu mbokki sétan kat yi li Fatmata wax doon na pire ndax mu né comportement du rek ci waxin gi wala defin gi way jikko ji kon Fatmata ñu ñew ci jikko ndax comportement jigen ni ngi ko waxe du ci solo bi wala du ci demine bi wala define bi way ci jikko bi naka la jigen wara def bi nga xamne comportement yam goor bu ko ne jak wala sax du mané sax goor way domi adama bu ko ne jak muy moromi jigenam muy ko xamne mut nako kilifa ko xamne hejna donna rakka ci mom like comportement bo xamne mom la jigen ji wara woné bi nga xamne ku ko ne jak rek naw ko nga wax lu nga laté lu am solo ah xam nga tay ñun luñu indi fi tay gamu la xam nga ma def suma dagit bu def ni xapati bam ne ngere sipo bi tay benen li lan la xam nga lolu man mënuma ko doxé ñoo fi ne ma ngay nuyu wante imam yi bobu comme xarewuma suma bopo wel ñom duñ ma mëna xolé bot bobu bot buñ ma mëna xolé moy suma mbuba suma cholin dega xam nga occasion bi gis nga dama daan dem ci bij bi gambia suma demé holiday ni ma gis ñun suma morom yi jigéen yi dañoo santé ba jak sol high heel dem ci bij bi xam nga bij kenn du fa sol high heel dem fa nañu wante diga rek xam nga légui légui boko bëggé wani ki sax mu bañ way amna jamono bobu sax so bëggé dem ci bij bi sa do daan mekko bu because there is higher chances na hinna sa di nga bëgga dem ci bij geej bi sangu wala def yeenay way légui it's like né dañoo def suñu jëmé ci bij bi sax dañoo dem sansé bo xamné just to impress each other understand nga so su fekké né ma ngay dem tay outil liggéey ci office am numa solo wala am ni ma waxé wala jël ci ñom sekko jël la suma loxo bi nank kat di def yeneen jeng sa kam fama outil liggéey su fekké né liggéey bo xamné la liggéey bu am position la dal koku buma xolé ak luma janga sax impression bobu lima ko ñëk jox loolu la day ñëk xol sa bala mo xol sa suma qualification degal so gis nga carré nit ki muy carré bopam dafa xoot bu ñu ci jëlé lu bari so dafa dess rek ba légui comme ni mala wax rek ci solon bi la bi paré nit ki soy mak fofu nga wara gëna xolaté sa togaay nga xolaat naka nga wara carré sa bop xalé sa nga wara carré sa bop wel surtout ma nak bo démé be mak fa paré yow su féké da nga bëgga set an example si sa ay dom wala si sa ay raka amna noy defé amna noy carré sa bop wallahi problème rek day indi nañ waxanté diga jeng si bir relationship wala si xarito sax topic bi nga wara laal ci after suma la bëggé wax dala ba diga ba wax la diga tay amna numa carré suma bop dina am problème si suma relationship luma nekk nit ku bax bu fekké né dama volga man saga ndek rek lay def vulgaire waaw xam nga saga ndey rek lay def xasta lay def xulo xawma place waxu kay xawma fuma wara noppé xawma fuma wara waxé ak lolu yépp jeng nañ waxanté diga lolu ndax relationship bobu dina dox deet suy dox tamit dafa nek né gor gui dafa la bëgga torop waaw gumbo telu waaw dafa la bëgga torop su fekké né tamit yaangi am xarit ngay carré sa bobu façon bu mel nonu yow saga yolu nek nit ñi dañ la daw nga tok di wonda wa man ki luma ko def ki dafa oppal te jikko la nak gis nga ni nga carré sa bop jikko la amna no de di nga égal ben level bu nga xamne da nga feel ne nit ñi dañ la hate be to the extent ne yo da nga bil hate for people fek yo ya bugut sa bop nga so love sa bop rek di nga carré sa bop wel jeng diga am jere je Fatmata doguma la fofu way bugul na sandi tuti ci mbiri comportement comportement ci fi nga laal yow comportement dafa yaatu waye tay yow laal nga fi nga joge ni moy ci solin jigen
amna fo xamne dang koy tollu dang fay passer ning ko waxe ñun japp nañ ne xejna jigen taram baram ko genné mu bala mo taram di feñ mu genné ciram légo lé sax nga gis jigen jo xamné jikaram dafa am invité invite ay haritam ñu ñew tok mu invite len añ harit ya ñew way jigen bi nga xamné mom mo tok ci kër gi di zéré kiram su solé jin bo xamné bu ségué genn wali jin bi wacha wala mu sol top bo xamné wala like anything lo xamné su ko solé rek bu ségué wén gi muy dagit bu olofal bi muy top tubabal bi waye lum sol rek bu ségué nga gis genn wali wénam gi yépp ci biti lolu ben di nga tek sa jikar gatché ndax jikar ji amana sax mu nek ko xamne mom ci biti mu ngey uyo kilifa mu ngey uyo borom classe mu ngey uyo ko xamne borom dignity la yow tay bo ñewé ak comportement bobu nga won ko ay xaritam ben let nga ko daan legi yow mi nga xamne yow yaay jigen ni sey kat bi pour yow fokk nga ne lolu mom moy buzz dal ci sa bir neegi sey mom moy li nga xamne elega sibir gor bi bu guéné ay moromam dañ ko wax né ah yow kay sa jabar machallah boy yow kay djéku nga boy yow kay yaay xam nga like jigen sa comportement ci soline bi fatmata wax moy né nit amna fo xamné dang fay tollu surtout so juré dang koy passé ci comportement jigen la bok té bobu nak ben la rek ci yi ñuy wax ma ñëwaat ci fatmata pour né ko comportement jigen ci négi sey lu am solo ndax negi sey don na lo xamne tay mom moy li ñoo oyé téma jamono tay topic of today ñepp mom lañuy joyé ñepp mom lañuy waxtané ñepp mom lañuy café di ko réyé kon lolu moy negi sey té dafa xoot nak ku ci dugud du ko xam muko té ka ca duga lam ca gis ak lam ca dunda mom rek mo la ko mëna wax comportement jigen nak ci negi sey jarna bay xel bu baax ndax amna jamono bo xamne yow bo ci tolo ci at dang dey feel like ne suma morom ñi yef sey nañ man luma fi tek so tombé wajur yo xamne dañ la koy xasse ndax ñu ko gis nan la sa morom yi yep outi nañ jikar nga tok fi di taxawal te feka digala bobu sa ganté wajur bi la ndax jigen ba jamono ñoy neex du soldat la tiye bel di ring ker gu ne mu duga ne dama ut jikar way jigen da nga tok jikar fek la legi jamono bo xamne yow jigen dem nga be nga xamne hej na xol nga say morom sey nañ nga yakamti pour sey duga ci sey bobu te xamu loluy comportement jigen ci negi seyam ñu ñew nak waxtane lolu muy comportement jigen ci negi seyam ndax jigen dafa am comportement nak ci negi sey ma baye ko fatmata mu meñu ci tuti akay moy fima la wax rek ci relationship ba legui waye ma am rek luma ci at xam nga ci traffic bi c'est two way traffic traffic bi nekut ne ben way la yon di demé understand nga bu done ben way rek la traffic light sa jaru ñu defar ko so c'est two way traffic so yow ni sa ni sa jabar sa di carrière bopam wala sa girlfriend di carrière bopam you as go dang ci wara play part su fekke sa jabar comme ning ko waxe am gen gan mu sol lu bonam def lo ma hejna sax def ko sax pour ne fañu attract waji wala dara de dafa fekke mu min ko yow gor gi sa bu tamit diga xam nga bu ko defee ben yon nga o ko ne ko ah yow de ñima fi indi de ak yow xam nga ne man ci biti ni ma mel yow ki ñi waru fe ñoo nga def ni de waw dama fi ne c'est two way traffic gor gi warna ko wara mëna wax jabaram nga jappale ko parce que nit ñi ñepp duñ bénn parce que jabat ji man mën na sol lu nga xamné ma ngi filé man def na ko pour attract suma jikar wala def na ko pour happy loko because min na diko ko defal wa xam nga jigen yo ya wara xam sa bop ya wara xam ni li ma sol ni suma jikat ji nek fi ak xaritam yi man waruma ko sol xam nga lolu ya ko wara xam légui na bu fekke jabat ji xamuko yow ya ko ko wax nga xamné next time so amé ay gan du defat lolu nonu waye nak soko ko waxuté jeng nga bay ba ñepp dem nga tour ko ciow ñen xulo ñen defante ñun jigen dañ yabaté
dañ dé buga ñun we always have to have the last say most of the times, it's not always. So yo boma toroxalé nonu nga def ma nonu next time dama ko buga repeatat just pour one lané li nga bañ mën nako waye gis nga lepp motamalé two way traffic la amna noy waxé man rek duma solo té nonu su ko defé mané jigen bi rek ma balu la ax rek mu jeex benen yoon ma defé nenen rek lool yépp ci biir négi sey communication la wat rek lool yépp ci carré sa bop la yo gor gis sa bop ya wara xam naka nga carré sa bop yo bo carré wut sa bop wel na nga expecter sa ay jabar wala sa ay dom ñu carré sen bop degala xam nga lool yépp mu ci waaw bi paré ñun ñéena jigéene ci biir négi sey daf ñu or or ñu né xëñna li ñoo def ni suñ goro bëgg ko o ñu fil né suñ goro yefam neexuñu wala amuñ ko mom wala yoyu pour diju rek jara nañu ñu wacce suñ bop yene wacce sa bop la gis nga so bëgge xol naka nga carrier sa bop it's not about sa goro it's not about sa enemy it's not about king a here ni nga carrier sa bop is you yo sa boss la wa duhuma la carrier sa bop bobu nga wax bobu betay amna ño xamne xejna dinañ ma laaj ne ma luy carré sa bop bi Fatma xam nga yo dang ko wacc ci anglais moy comportement jigen ci français man nak ma bañ ko jëlé ci français bi mané harama dugal gambien bi rek ne len né moy ni nga carré sa bop c'est comportement moy ni nga comporter sa bop rek la waw tojal ko gay ci olof nak moy ni nga lifi dess jël lifi defé sa bop rek waw ni nga defé sa bop rek la yow sa respect ya ko meuna jox sa bop ken meun la ko jox moy li ñe wax rek respect mo xam moy leena lo xamne yo meun nga jëna lu nekk ci adina way respect meun lo ko jënda dang ko dey yello you earn it gis nga nit ki so anu respect bobu ci mom do ko musa am meun na ñew ma jëna lu nekk ci yow jeng sala way I have to earn it and lula an lo respect ci nit nekkul la nga ñew won ko ko pam I'm trying to earn respect from you did it amna lu tuti loy defal nit ki rek respect bobu mu nek sen diganté du fa gene ba ila yawmidin waaw so man non la ko gisse rek so ci bir ne gisse moy la ma ko waxe won rek suñ xolé ci two way traffic bi ak communication rek te ñi bañ diju walé bi ak yenay rek yow li nga def di carré sa bopa pour yow la nekul ne pour kenen ki la pour yow la degala pour Fatmata nim ko toje ni xamna mbokay gis ngeen ko dega ngeen ko comportement jigen lim ci wax moy des na ci yow nit ki ni nga fi nga tek sa bop ndax wax nañ ko ci olof ñu ne oude nim la gisé non la owale waw kon wax ji jeexna suñu wesso fofu di comportement jigen ci ne gisé yam ñu ñew ci comportement jigen ci suñu society ndax society bi tay jigen ñang fi waye bari nañ ñu melni ki ne jeng sala xamuñ sen comportement nu len neex lañuy démé nu len neex lañuy waxé té lolu yépp ñu koy def pour ñom ñoo fi toj way Fatmata lén mu ci ñun ku melni man xawma lan moy comportement ci biir society dama lay wax exemple rek ndax tay di nga gis nit ko xamné surtout ci out bi mu dékk fi doon gambien wala sénégambien mu bokk fi ak askan wi society bi nga xamne fofu la nekk mu doon nit ko xamne ciral nañ ko lol mu doon nit ko xamne nit ñi tek nañ ko place deggal nañ ko yit waye comportement bi mo ñewé ci nit ñi moy tax lepp lu ko nit mayon demba nangu nako tax kon lolu liko waral moy borom comportement bi nga xamne mom la def ci digantem ak nit ñi mo manké lolu nak war nañ ci waxtaan ndax yaxna dekk bi yaxna askan wi jaxase na family jaxase na ixarit xarit mom bubu mom xamna ci kanam dinañ ñew ñu daanu ci way comportement jigen ak xarit dañ bokk ndey te bokkuñ bay ndax bo laalé comportement jigen bu yagge di nga ñew dugga bi ci xarit ndax ma ngi ni legi amna luma wax ben xarit kon xarit dinañ ci dugga way ci kanam tuti way comportement jigen ci society bi ñu nekk la bugga nga waxtaan ci ak askan bi xam nga umba la rek boko ibé lu bari nga fa fekk legi nga jël umba ibiko
fekk fa ay yëre set te umba bi da nga naan li yëre tilim la ko umbaloon so li nga wax ni lu yaatu la waye bété lo ci mëna wax rek dang dé delu wat fa nga commencé society be kër bi ak yépp jeng ben la so mënu ta carré sa bop wel ci seen biir kër do mëna carré sa bop ci biti ba paré ñu problème buñ am moy dama ko dé wax temps yi dama ko dé wax trop ñun we go for what's trending li happen be lose ala suñ bopa self loss da nga lose sa bopa overné ah li jeng sol ni dé man bëgg na ko sol fi jeng di liggéey man bëgg na fa liggéey li jeng di def man bëgg na ko def lolu yépp ya nga yahalé sa dignity pride ba nekkon ci yow yépp nga dem parce que yow légui defatu lo dara pour yow da nga def rek pour adina té society nak mom no démé mom rek mu topala fi nga def ñu wax defu lo ñu wax mota adina ma dama né légui yow yay defal sa bopa defal rek ngir sa bopa yow parce que suma bëggé topané man ni jeng sa la mel la bëgg amé duma mëna mel ni yow jeng yalla defal fal béna jeng sa la defal béna fatmata kuka tay li nga sol mu rafet ba bëgg dé ma sha Allah man tay bëggon na ko sol ñu tok fi waye daf ma ordonné suma ko solé jeng dañ na ben loxo bay duga benen bi duga mu tépéku na ko nangu rek ta xam né loolu la yalla wa loolu nonu la mel ma tra rek dem ci jimbi rek xana rek ko mëna sol sa bo bi xam nga so bari society li tax sa yef ci yaatu ci bir society naka nga dé comporter sa bobo o naka nga dé carré sa bobo people are very judgmental nga def ñu wax def lo ñu wax ma délu wat ci so society tam am nañ ci wala pour play big pro nit dina carré bopam so well society ñoy tax nga change peer pressure mu ngi fi yow di nga yar sa dom ni nga ko wara yaré mu gëna ci mbédé bi yar ko diga pressure bi ci biti la tay mu na nek suma kër am designer bags am designer shoes way suma domi melena solo lu bon rek racks lu bon duma la jëlal lu bax muk suñu gëné ci mbédé bi jeng gis sen morom yi di sol lu bax te gis sen yaay soluñ lu bax dañu commencé di ñëw xalé yi so ñëwaté bobu nonu ñu commencé ñomit ni dañ wara calé sen bobu very well so ce process bobu nonu ñu start di duga nak fi nga xamné waruñ fa duga so society so bëggé wan nga calé sa bobu in society nit ñi la lool dafa def metti pour défar défaruna défarwut way bété yow ci yow la dess yow li nga gis nga moy lima la respect yako de ana sa bopa ni nga carré sa bopa tamit yow la jeng digala nidu lo pul niti wax la ne gamo nga dem fatmata li nga wara sol ci gamo bi digala niduma pul ken wax ma ne fatmata da nga outi liggey li nga wara sol dem outi liggey xam nga nit ñi dañ fakk ne amna yena place so fa dem so sol wut sol solu borom xaliss ak do fa duga dedet jeng nita nge sol lu yomba way nim carré bopam dem fa mo dem la tay mun nga duggal ci xol bi ñu ne gamo bi ñepp sol ay ciup ñi sol jasna ñi sol borodé ñi sol ñu graw nga duggal ci sa wax ñepp dila xol okay di nga am nak ñu naan ni ay mo bon ci bopam xolal lum sol wax sa sol wa dafa def nga carré sa bopa moy lima dé wax rek jeng sala man black bag kuma ko jox sama sol okay parce que suma black bag la mako mom numa neex la ko solé duga ci bir nit ñi dafa dess numa ko solé neeku ne lu every time soy dem fena li nga sol dafa seer dedit ni nga carré sa bo ni ma day carré sama bopa la ñu ci place man daf ma day or helle man li ma sol ñima and ñep liñ sol mo gëna seer li ma sol man fatmata kuka sama bopa lay wax daf ma or ne dalay ño sol mo gëna seer baki ño sol ño gëna mo gëna seer ñom xam nañ ko sax parce que ñepp xam marqué fi man mën na ñew ak suma HMM bag kessa te feeluma nothing because as far as I'm concerned bag la amé suma bag la mako mom mako jënda xoluma ko ko xol way dafa dess nak la carré suma HMM bag ñew kon dal doguma la dal fi nga jëm moy nit ki da nga wara am self confidence bu baax yoy yep ci how you carry yourself la ci jigen la dal waw woné né man setuma lu fatma ta sol setuma lu kine sol
waye man ni ma mel rek neex na ma xana do de dega xaste bobu ñu na nim fuuy te gaay am ñom seen kër amuñ dara man dama lay ko fuuy te amu dara nim carré bopam la daf la wonne bu la nexé yeen gene agné so len déwoyé agn so len agné rër waye ñun suñ déwoyé duñ agn suñ agnuté légué lég sa duñ rër dama la wonne ñun ñëpp am ya nga survive ma nga survive kessé carréal sa bop rek oudé bi num la gissé rek no la la awélé waw lolu nak muy dega way ci tema bi di fi nga jëm yow fi nga joggé man dina fassani touti ndax comportement jigen ci society Fatmata waxna lu rafet joxena sample way comportement jigen ci society bokana ci nima ko waxé sanxa rek nga nek ci society ñu jël la tek la place ñu jël la égal la tek la fu kawendik ñi ñu la xolé boti kilifa ñi ñu la xolé boti ku am cieur ak li way jamono di dem ba nga xamné iliftef bobu nonu dafa nek lo xamné nangu nañ ko sa loxo liko waral moy sa comportement ci bir society bi ma ñew fofu ndax di nga gis ko xamné like nekut sax né borom éjam motax ñu jox ko cieur bi di nga gis xalé bu ndaw nak nek ci bir magi yalla may ko mu am cieur daf dé am mu nek ci bir mag nek ci bir society yalla jox ko cadeau dafa am cadeau yalla moko joxe yalla jox ko bayre jox ko daraja jox ko bu waxe ñu ne sahi ñu dégal ko way koku nonu tay su nekké ci bir nit ñi amna nu mo comporté wo rek yalla diko gina iga way amna nak nitam ko xamné bu ko yalla mayé lolu amna ni mo comporté wo ñepp wacce ko liko waral moy borom dafa nekké ci bir society bi pour mu nekk pousso di ñow mu yexa mu tépi rek risa di tépi bari na fi ci wess bi xam ngeen li ma wax su ko defé nit ñi dañ dé nekk lo xamné daf dé nekk theme of the day buñ dajé ci ndajé nga woné fa sa bopa buñ dajé ci xew xewi nga woné fa sa bopa buñ dajé ci cultural wigi nit dajé yoyu moy ñun suñ dajé way fofu na la dok touti ya xam nga fofu buñ make a mistake légué légui nit ñi dañ dé fogné nit ki dafa dem place woné wu jeng dafa am ño xamné yalla lim len bindé bayé len ko kessé fa am ñu am presence ñako mom fa am ñu am presence suñu duggé place rek di nga notice né day dé bu wér nekku ci luñ sol nekku ci nuñ mel parce que di nga gis ku rafet rafet duggé ci place nit ñi duñ notice né mo nga fa déga nga gis ku ñaawa ñaaw duggé ci bir place ñepp xamné mo nga fa presence la déga dafa am ñu am presence yalla moko may koku munu lo ci dara dañu ex ci place nekku ne tamit sax siw la wala tour la wara dara dedet yalla moy maye presence amna ñu xamne depuis buñu nekké xalel yalla daf leen maye presence bobu ci topaleen fuñu dugg rek ñu ne ah mama gi jeng sa la ngi ni fatma ta ngi ni presence bobu la so ku yalla maye presence dang koy nangu okay bu nit ñi waxé ne ki fum dem rek woné wu dafa lifin lool dafa outé dé woné bobu xam nga moy lan yalla may la presence be pare yow fo dem lawsi bobu nak wonewula mo bon way jula yalla maye presence ni dou lo wax salam alaykum sax dega bo dugasse bo smiley rek ñep xamne ex nga ñep xamne ex nga ah kay presence waw lolu amna solo lol nak te niko fatma ta waxera rek ku nekkal lila yalla may te ñun as domi adama as julit as senegambien suñ askan ak suñ ciosan rek won ñu ne fi ngay jaar ndax ñun ñep ci askan lañ joggé té ñun ñep am nañ ciosan kén ku nekk ci ñun nak wanté suñ nango rek li yalla dogal su ko défé ñu jëm kanam réew mi jëm kanam wanté pour ñun as jigen as ñu nekk ci bir society bi ñun dañ wara play a big role ndax dañ jur té ñun jamono dafa dem bé sa jëkkar da ngay doon yaayam da ngay doon yaayam jamono gogou nonou nga doon sa yaayi jëkkar ba paré am jabot yo xamné ñu sa gannaaw nga doon sam ci ñoom yow yalla may na la lo xamné da nga wara bay sa xel bu baax bo tédé waxtaan ak sa ñegenaay naka nga wara comportement ya sa bop ndax comportement sa bop
du rek sansé duga ci biir nit ñi way ci jikko la ci demin ci waxin ak ci jëfin ñeta yoy rek la kessé soko amé rek xam ni ko doxalé rek anda bi neex di nga and ak nit ñi ci society bi di nga and ak sa wa kër di nga and ak say njaboot té di nga and ak ñepp generation bu ñew rek amna cër buñ na fa jox amna lo fa mom kon comportement jigen yatuna du lo xamné rek da nga né okay waaw man dama an nangam ni ni ko Fatma taw hé di ko forcer amna yo xamné do ko forcer way yow ya ko def according li ni nga xamné nonu nga ko wara défé wax nañ comportement jigen ci né giséyam wax comportement jigen ci solo wax comportement jigen ci society way nak dina ñew ci comportement jigen ci janga ndax ñun suñ society fokk nañ ni rek ku aga bereb janga mo la fa wara yob dedet gis nga deki tuba bi bo outillé liggéey di nga tek sa CV way li ñu ñëkkal la té moy experience thank you lool lañu ñëkkal la té ndax am nga experience amna ño xamné dañuy am kayit yo xamné suñ ko fi téggé sen CV du jeex tay be elek ding ko wax ding ko ri ding ci contant da jang nañ tok nañ xaar ko fa melu ñeeki na jeng sala bobu nga xamne bañ ko ne jangal mu bañ way si out bi dinañ consider lolu way dinañ consider tam sa experience nga gis ko xamne ku melni Fatmata Kuka gena def li moy mun ñu ne mom kañ la ko fi kañ la jang kañ la am kayit ba waw ñu jël ko nak comportement bi nga xamne mom la am def ko ci bopam am self confident ci bopam ak limoy def ak limoy liggey nga gis ko xamne xejna ci society bi mom dafa joge fele rek ne borom jangou ko sax kagn la fi kon comportement war nañ ko latam ci janga naka la nit wara fokk ne nit warna dem ak comportement janga wala naka la ko wara dundé Fatmata xamna am nga ci experience nak motax ma dem fa okay lal nga fu neex fo xamne loma boma ko laaje ma sawar ci tontu amna bo xamne sax xamna do ko xalaat pou laaj bako way dama ko baye rek boko laajte wu sax dina ci wax waw waye nga wax diga ci janga xam nga lu gëna saat ci life nit ku jang ba dof yey kit ba pare amul xel isa janga ba dof jeng yey kit ba pare amul xel koku ñakko na janga gën diga xam nga ñata nit nga fi gis ñu jang ba dof jeng sala simple things in life munuñ ko du jeex xam nga ñata nit fi janga comme li nga wax dafa am fo laal fo xamne sax man li ma la wara tontu sax jeex na jaratu ma tontu moy experience ñata nit fi janga dem place munu ñoo sikiyo job bobu non o ñu sikiyo ko ñu gawle na daxa ngir niñ dé carré sen bopa because feel na né jang na be dof rek am the only one good gis nga liggéey sax there is something that goes with it ñaara am intelligent be dof ndëriñu la dara nga street smart be dof mu ndëriñ la lu bari amna tay ci yima yëngu janguma ko diga taguma ma niñ comme niko niñ ñi jangé jeng way experience mo am tay machallah tay amna yene television station yi suma fa demone tay dem na dama bëgga dem fofu nonu pour liggéey fa xaj na nañ mané yow lu sa CV yow lo def la nga li fagum ah Facebook bi nit ñi xépp dé suma ko fa yobbo rek wone né li la defo ma jeng sala fi lañ togon di waxtani understand nga deug lolu mën na ma dimbalé ci lu bari because bama nekk ci Facebook bi suma fa nekkon di saga wala di xasté wala di gar walé wala def yo xamne préwuma pou jang ci ken dou la sé képp ko ma jitu ci Facebook bi rek dama ko dé nangou man buma don def lolou tay jeng sala tay buma amna place yo xamne ma fa démé outil liggéey lu mengu ak limay def suñu né tap légui internet bi so duggé ré bénéfat mata koka li nga ñëk gis moy su féké dama dan saga nga gis vidéo saga gis lépp xasté nga gis lépp way bu féké né sa amona luñ bindol lu bon ci man over the years ni ma comporté suma bopa ni ma carré suma bopa lolu mën na erreur li nit ñi di wax ci man because yow so mané jak da nga daut na ndax ki li ñoo wax ci mom mu ci mom yépp ci ni nga carré sa bopa so buñ dé jangal torobé nago ba fokk né man jangana fi ma mëna égga tay
jeng sa la waru fa mëna éga lolu boko défé bur bu sét di nga tédé salal bi ak naxar parce que bur bu sét ki ñaan du ko sa bir xol bi té moy fièvre bu gëna graw noni borom ak fièvre bu la du bu du musa faju moy ki ñaan té liko waral rek moy ni nga carré sa bop fokk dama jang ba dof té diko xalaat di misère dama jang ba dof directeur bi ni mo bon mu jox wa mu jox jeng sala lolu te xamna ne jeng sala si yagge rek ma dekkal la fo dekkut ni jeng sala sol la jeng sala suma la gisse sa ngay sol yiw li mané gis bu ko gis ni de aftali su demé dafa dem security directeur bi geneem je rem yépp def lu ko neex ya dekkal ma fo mo nga so sa nga so ma so sal la dekkal la fo dekkut waxal la lodut wax jiko lolu lul sa jiko yépp ci kaw dama janga suma qualification daf ma wara yobbu fu sori dedet yo nga gis ku janga ba dof amul common sense barina the common sense is very important yeah yo nga janga amul common sense ba njeriñ la amal dara comme tay ci xalel nga top sa dom nga top ko ci janga bi jangalu loko su duggé ci bir gor su gis period moy def ay fatna nga bay ko rek non dama ko xam dama koy gis nga bay ko su duggé ci bir gor mu ne rek mu jéké rek because mu ngi jàngabe do xalaatu sa dafa tok ci bi nit ñi ne oh suma période ba ngeen ñu my period is coming I'm saying my period ci bi nit ñi ci bir gor ñu duma la waxati jigen ci moromi gorami la wax so jàng dafa am lu mu and dafa am lu bari ñu ngi top suñ doomi ñu bëgga ñu jànga way nañ leen jàngal adina tamit yépp ci naka lañu carré sen bop la in the future a great CV dafa wara nekk lu nga xamne ya ngi masta li nga jànga am ci experience moy experience adina legi di nga gis nit ki suñu netuki neku netuki da nga wara duggal plane rek tuki mën nga nek africa ngay tuki from dex bi because ya nga gis everyday ya nga lan everyday nga li nga janga nonu moy street smartness gis nga lolu mo la yab jangal la adina ba yow ki nga xamne daf ko janga yow bu ñewé tok wax nga wax dañu nan waw ki ñan si ñom kan moko fi janga fiñ tolu ni jeng sala waxuma ne ñi de jang sen jang ñeriñu len de akay ñeriñ na len because man suma tuddé ma don tay li taxone may bay jang du tax ma bayati ko addu jamono buñ tolu ya understand nga te dara letut fi kuñ fi waxane jang dafa fekk yow ya bëgga daga sa jang fofu akay fi ya ngay dem school bur bu set gis fa pay yo xamne ñu ngay waja dess te ñu ngay jang mère yu waja dess te ñu ngay jang duy doy tay bu la neexon gam afrika rek la gis tay nga filone ne fima mc education sori wut nga ne okay dama bëgga delu wat ñaan ñu la yo sa level fu moy grade 9 xala ñu delo la grade 9 xalé bëru bu sét ñu jam la xeer ana pa buy jànga ana mère buy jànga and there are parts of africa ñoo xamne dañ ko dey def man bima nekk gaana de amna ñoo xamne dañ ma magge ay 4 5 years ñun leen grade 9 because xejna xawma lan mo taxone dematu ñu won school mën na am ndog ndoga amone seen parents yi xaaliss nekkatut fa so legi ñu delo wat len school time biñ ko amé so nañ len dé bay ñu fi le jangane ñoo janga bi niñ dé carré suñ bop dañ dé fokk né I am higher than high mightier than god did it delo watal sa bop ci suuf watal sa bop té nga comport sa bop well lolu moy li la survive lo si ci adda buñ tolu ni ñe du jang rek diga bu lolou wesso nak mbokay ñu ngi gërëm ñëpp di leen santal di leen waxat won sa gën jëri leen jëf ci sétane bi sen time bi nga xamne mom ngeen na bay di ñu sétane ndax time lima ko waxé rek sank dafa sér fi kenn ku nekk xamna ne ya ngi daw guddé ak bëcëk pour rek ni nga survivé kon so leen togué bay sen waxtu yi ñu sétane duñ leen wax luddut gaaccé ngalam way délu wat rek bé tay rek ñu ngi ci suñu waxtaan wi comportement yi ñu wax ni yépp nak fiñuy tercé mom moy li nga xamné mo lembal aduna hankay moy li nga xamné mo waral mba bor gi moy li nga xamné ciowli moma moy li nga xamné tay ñaar ñu nono mom la ñaar ñu xarito mom la moy lan moy xarit Fatmata nak fi ma ñëkka bala ma wax dara dama la ñëkka laaj lo xam ci xarit ak lan moy xarit parce que li tax ma laaj do lu moy da nga gis ko xamne dafa xamanté ni demba bor set tay rek mu oyé ko ki suma xarit la demba ngeen dajé
sa ndaje ga bor setey nga ne ki suma xarit la wayu ndax xam nga the word xarit dega la ñun ñepp ñuy xalel dañoo tok rek ta seen nit ci school bi ye dama am xarit bu es friend bu es mën na wax ne jamono bobu fekke ñu ngi doon I xalel xamuñ luy xarit xamuñ aduna experience way jamono tay bi kenn xatuñ munuma tok rek gis nit tay fi ma tok ne aw ki xamna ko jëlante ak mom nomba elek ma oyé ko xarit day yomba lan moy xarit moy wax ci te xarit buñ ko naré wax du jigen ak jigen rek way xarit ci goor bokana ci goor ak jigen da di nga gis goor ko xamne tay buy o xaritam boko ne kuy saari daf la ne suma xarit de jigen la suma best friend mu aim la nak lool way lan moko waral parce que amana amna reason bi tax mu tan jigen def ko best friend man tay may and ak suma moromi jigen xey ben suba rek out goor def ko suma best friend su ko defé ñu gis ba ma ko ñuy eeg di acca ñuy kaf di natalu di selfie ñu naan ki ne jeng de ki la nekkalu di ma xam nga like ñu door di xalaat ne dama nekk ak mom xalaat ne dafa am fu may jaar ak mom te feka dama xol ne man mu natuma ak dem ak I jigen ma tan na goor man gis na fi jigen bo xamne dafa doon jigen te la ñew Europe nek jigen yo xamne ñum lañu ñëk konté ci jigen yi ñew jaamani waye bi muy ñew fekk goor ya fi ne ñun ñep xam nañ ne jaamani dekkii goor la woon legui la jamono tollu be jigen ñi ñew bari fi waye jaamani bañ ko degg suñ jamono xalel dekkii goor nga ko jappé mu ñew nak nek jaamani di and ak goor ñi def leen xarit be tay may wax ak yow ni mënu ta def ak jigen ñi neen daf dé am kon xarit du ci jigen ak jigen waye amna tam ci goor ak jigen kon fatmata waxal ñi lay sétan yow lo xam ci xarit buma amé tam luma sésani ma sani ko ndax xarit sa dembal dekk ak takay xarit fuk naane bima staté sax di wax ci media xarit bokk na ci sma force 5 topics yi ma dem ba ca kanam du ko indi war xarit every year dama wax ci xarit moy li nga wax rek xarit dañ ko dé bésal ñun ñu bor bu sét ñu am xarit bu ess ñi nga daan andal andato ñom nga laaj ma nak ñika bi ci man lan moy xarit mën na am sa follow ma dat trend parce que man mën na taxaw fi tay sax mané man dama dem ba ñay won suma xarit sax nekatuñ suma xarit parce que dama gis ay xarit yu ess xam nga nit ki boy wax commencé ko sa bop ni mistakes ñun ñep ko dé def way xarit deuga moy ko fa nekkon ba dara du dara xarit deuga suñ ko bëggé define rek la la wax nekut ñun li ñoo def ni di xarit toy wantu dé ana mu tay tay nit bu la ko lo ne la fatma nga ne ko suma xarit la duma sa xarit jeng amna lu bari lo xamut ci man dañ dox dajé rek way ñun xamuñ xarit moy li nga wax rek tay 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 ni daf ma ko tane man jeng sala man ko no ba ma ngi ni suma xarit la ma mom dañu duga geena bañ tassé jamani sa ma mom don fanan ci lal xam nga koku yokana wax bi yokana ko xoram way man jeng feka jeng du suma xarit amna lo xamne duma ko ko wax amna lo xamne duma ko wax xarit moy ki lay dencal xarit moy ki am bameli bir xarit moy sa naxar dafa nek naxaram sa banex mu nek banexam du musane dama joy ba sona sa affaire xarit du musa xadi du musa xadi sa sune bo joy rek mu joy du musa wani xam nga lan la ki dama ko baye legi parce que su joye ma joy dama sona ci joy everyday problem did it xarit dafa ñu rep sa sune ka di la jappale so joye mu daxala joy bala nga joy sa muñu fam pa sarongoñ waye lolou nak xuma ne amatut waye dafa bare tout toyel nga suma xol sa li nga waxe waw xarit waxuma ne amu de dafa bare tout jeng day amna ku nek am nga kenn ko xamne ni ko waxe waw yang ko wax sa mu am lu dugg ci man gina motax de man dama de wax ne mu am fu suma xel dem fu sori waw mo wax la ben wax da nga tok nga deg ñu ne jeng sal la wala fatma tok okay nako jël sama mom
Fatmata koko duma ko nawlo du xari dafa muna fen Fatmata koko duma ko nawlo jaxase kat la duy wax diga daf la neex kat am nga boba xarit bo xamne yo xam nga ne duy fen am nga xarit bo xamne duy jaxase yo bo ñewé ci man be jël wax ci be may lay fanat rek lula neex la so gisé nga addicté tu man bëgg nga information bi di ñew bëgg nga may ñew di indi fen bëgg nga may ñew di la wax li fa nek ci mbéda bi kon ci yow la yow la neex nga xaritoma way ñun ñep am nañ boba xarit ko xamne mo fa nekkon demba ñaata wax ngeen wax duy geena way koku jamono dafa dem mota ñu ne jamono soppeku nit ñe soppeku jamono bi soppeku soppeku jamono moy lan dafa advance way ñun nit ñi ño soppeku in the sense ne soppeku nañ soppeku bu nga xamne ñun legi xarit dafa bokk sax ci comportement wat parce que tay dama nan ne all right egana ci level bi ci media ma ñi nek ci media rek lay andal am la jox example yeah wala mané waw egana fo xamne gambien ci ñu ngi nané public figure la celebrity la ah man duma andaté suma xarit yoy nga xamné duñ celebrity duñ public figure déga yépp lu jara souralé la andi demba lu jara lu jara bay xel la mo jar gis nga bu demba don tay maka bari xarit nissan ngeen bal ma ci wax bi bu demba don tay dama stay ak ñi nga xamné sa yuma démé ñëwaat rek ñu fa pour man ñoy suma xarit té bayiwuñ ba légui dé man ma dé dem parce que jamono mo dem ba nga xamné dama dé feel né all right man légui ñi lay andal parce que ñi ñoy dem ak man fi ma dé dem ño bëggal li dama bëggal ni ñi né gis lén ma ma jëng sa la ño anda bo ba xarit du xarit andan dor la ki sa xarit diga moy place yi nga dem nonu té mom du fay dem fi nga dem di natalu di show face melni man bu ko natal fuma dem natal pour ñu xamné ma ngi fa won ma jeng sala koku moy kay tok sa gannaaw di la xaar ngay natalu yakamti wut sax nga ñu natalo mom té gis nga sa xarit bobu di nga natalo ñepp do fatelako sax né natalo lo mom bi ngeen egg fa ngeen dal nga ne ko hayu man sa natalu ma yow tay koku moy xarit bi ngay nuba nissan koku nekkul sa xarit bo xamné moy xarit bi ngay woné ñun ñata ci ñun ñoy am suñu xarit mu or ñu ne ki amul doole limo sol baxut wala dara bari wut ma jël man lama warna sol jox ko ko to wala ma jël lama warna sol jox ko ko bi pare jël benen bu ba sol ko dedet because sama ko di always bëgg outshine xam nga koku du xarit man duma xarit bu ba ci koku li nga bëggal sa bop rek mom nga bëgg wara bëggal sa xarit bobu dama la wax rek ñun man suma bop as nit koku dama wara advice suma bop ba pare bala ma jalla ci xarit bele ci biti ni xarit bele ci biti fana fofu ñoo ñu ngay wax ñi nga xamne ñoy yaxadika di tass rew di def lu nekk lolu man mako nangu because man ma choose ay xarit yu es fofu mënatuma fa blame ken kon fofu bu ko oyé xarit ñu andandoo andandoo way man o ñu la oyé xarit tay ko ma ci la telephone na mama jox lako way suma xariti demba bi kama daan andal ba jamono metti won nga xamne fa xaj lon tam bi jox mako te fek xaj na sa man mako oppon doole way dina xaj lon tam bi jox nako jox mako ngir bugeel gis nga koku tay dama ko faté ngeen jéggal man ak na fi tuda turi kena man dama am ben xarit hadi mbay lañ ko oyé mu ngi america tay xolam nak du neex bu deg loli te dina joy sama xol toy na ndaysan hadi mbay dama don anda mom ba ñeké halel man ma jéké jéké ñu génné ma ci school bu ma nékkon yobuma hadi mbay ñew school ko xam hadi mbay xam mari di nga xam story bu ma wa hadi mbay ñew school dima out gisut ma mu fa ne dama febar next day bi mu ñewat gisut ma moy mu ngi tuddi ci facebook mu ngi tudda hadi mbay cissé o hadi cissé mbay la fa def mu ñew ci next day bi outat ma gisut ma mu commencé di joy dem su ku nekk ne ana fatmata kuka ana fatmata kuka ana fatmata kuka jamono bobu la la wax xanga ma ngi mag nak suñu gene ati nak lu yaga la wa bax na legi muna ana fatmata kuka ana fatmata kuka be tisha bané ko fatmata dañ ko transfer né carte fi dañ ko yobu mu joy dem suma ki papa la tema ñu fatmata de carte fi si yayam la dik mu joy because there was no warning hamu dara hadi sise hadi mbay dima ut ci ku neka gis nga bañ delo ci waté nekati xarit loolu la ma jika fatali ak loolu la ñika joy mune f dañ daan lekatu geeda
dañ nan nant if I miss you dama miss suñ friendship bi if amatuma harit ma joy bes bo man tam amatuma harit lo la ko maneko parce que tay dafa am fuma jaaf nga xamne tay buma la amone suma bor ba legi dañ amna lo nga xamne gene na ci man ci biti warto na gina tañ tam amna lo xamne gene na ci biti warto na gina way gis nga ma do ma gis muk ci facebook ma hadjane hadi mbay bob ndeysan so dama koy commencer ci man na trejo ko ko xarit de ga dede dama la won bonay suma bonay adina tay dama bëgga woné ñi nga xamné ño dé dem places ak man ñima feel né ñi these are my kind of people fi ma bëgga wax moy dañ dé égg ba stage bu xamné dañoo xépp suñu xarit yi dañ ko wax rek té dega té yalla tax ñun dañoo xépp suñu xarit yi buñ téyé té suñu xarit yi motax nak yalla may ñu xarit yi nga xamné dañ ñoo jaxassé suñu jëkari dañ ñoo jaxassé suñu goro yi dañ ñoo jaxassé suñu yaay yi dañ ñoo jaxassé suñu papa yi dañ ñoo jaxassé adina yépp déga motax step by step la dafa am noko wara jëndé ba indi ko ci xarit bu bon bobu xarit bu bon bobu amé rek xolalat sa bop bu ba yow tam jagaratal sa togaay jé so gisé nga yello xarit bobu da nga amone luñ nane xarit déga biñu nako doomi ndey be bo len doxé ci mbéré bi nit ñi laccé ndax ki xana ñi dañ boka bi nga xarito nit bi ngeen faf sa nduro bi ngeen faf nduro bi nga xarito nit ba ay bi yaaya mbokami téla té bu rafet bo xamné sa doko dé understand ngeen jaxaso mbok ak ñu way ñun suñu xarito légui motax fokk li dal ñu because suma xarito yow tay li la plus rek lay def xam nga lan mo lay plus dama la indil gossip bi indil la fen bi wala li ci li xew fele dila wax lu nga xamné just to please you and just to keep you lolu motax way ñun dañu tok tay di blame xarit amatut xarit baxut xarit li ndikel sa bopa yo ya ndika nek xarit bu bon ya ndax bor bu set ñu gis ko fi bor bu set da nga janga bo deme be gis ne ñi ma andal ñepp dañ bon bay leen nga delu fa nga joge xarit bu la bëgg diga bo del ci waté rek mu jël la ah okay du jël du la musa bay xadi mbay man lool la ma def dama dem ba faté ko way dama delu wat ko xamut fo jëm delu fa nga joge buma delo ci mom la xamne xarit bi lam doon wax ci mu ci mom namel bima doon wax mu ci mom ki namana ko deug parce que ki lay nit te moy gor wa ma bay la nga duga fofu touti parce que suma xol nga toy afta nak ñu dal di jekali waaw sanka man ko doon wax ci bir wax ne la bi nga waxe manela yobu na ma fu sori te lal na suma xol ndax sa yo toge rek di wax ci xarit dina am fum la yobu ni nga ko waxe rek lim nga xadi mbay aduna yep ak la setan waw nga tan ci hadi mbay momu lim ko mu or la ne deguna ci yow sanxa bima toge manit ma wax waxna la ne fatmata sa cardu bi dugana ma te yobuna ma fu sori aduna yep ak ma tok di ma setan ni fatmata waxe betana hadi mbayam bobu ci xarit ndax man dama ko de wax mané bala ma joxe kenen sample dama joxe suma bopa sample Fatmata tanana xadi mbay man ki ne jeng sala kuma xam xamne suma xarit bi nga xamne fuma tok joye ko moy bebi ci lel sisse deysan mu don ko xamne nak ba dara du dara mo fa ne ba metti dafa ñew fekk ma may joy mu fompa suma rongoñ ci zahir ak ci batin bañalut ma dara mu don ko xamne bi mo and ak man setut sax ne ki suñ classe yi sax du doon ben waye daf ma topa bugal ma bopam be kep ko xamne xamna ne ki ne jeng ci lel ci sey xarita kon fatmata li nga wax ci xadi mbay ma degul ko rek bañ rek pour gudal mbeb nor ne la xarit amna xarit demba bi nga xamne mo fa nekkon ba dara du dar ko ko fa betey di len wax nak mbokay fum nekkani nak pour rek ne len xalam demon na bay neex bu mbodok bugon rek ngeen tagato ki nga xamne mom lañ fi am tay di fatmata non sa directeur mu ne mayna la 10 minutes lal nga ko jekali mayna la 10 minutes ñewal rek suma directeur ñewal gis na ko mo won na time bi fu nekk ni nak ci xarit lañ nekk ci lu am solo ma duga rek ci xarit bu bon bi ay bu bon ba ñep ñep mom lañu xaar ay bu bon ah kay fokk nga meñu ñu jéggal waaw moy xarit bi nga xamné mom sa yo ñëwé ci mom wax ko problème rek mu ne la ya koy nangu ya ko bëgga nga nekk sa biir neegi sey am fa problème diko ko wax
mune la a goor yi goor yi dañ fi bari yow Fatma tax na gisu yow ni nga jongama ndeysan yow munu lo bay ki outi kenen ndax koku harit la dedit koku du harit koku yakhakat la harit bo xamne boy and ak mom sa yaay dila téré mune la yow ki romba ko fi ki dafa dox tay mom ba paré ndax koku harit la harit bo xamne mu gis sa dom ci mbédé bi mu nek ci lu bon ci lu dinga diko ko musa ayé muk ñun xarit joy lañ am légui ndax koku xarit so démé nuyul ma sa yaay so démé nuyul ma sa yaay su paré dem kër ki né jeng lay lélé la ki né mégu mama ébé ma léka mo wala li hawd ci mbédé bi luma fa gis nga né ko la mu né la domi Fatma ko ka la tassel mom dé li dess rek pour mu simé ko rek touti rek la ndeysan xam nga koku mënon na mo wax suma dom bi rek né ko yow sa yaay gisula bi nga génné dé demal nga solo defaratal sa togaay be pare dal di kol yaay bi ne ko yow ma ngi gis sa dom legi ci mbede bi jattu ma ngi ko gis ci mbede bi mu ngi solo bon mu nga tey cigarette mu nga tey sangara astaghfirullah yalla bu mu dem suma dom yalla bu mu dal domi ken way dama la jox exemple xam nga lolu nga def ko mo genn nga xamako mo genn bala nga dem diko wax kine yow kine gis nga when you confide in someone that person have somebody else to confide in to suma ñëw confide in yow yoto amna ko de confide in motax gis nga man dama ne legi suma wax dafa am limay denkané ak limay yobanté dafa melni man ma dem ci marché bi rek di jaay dama tassaré suma wax suma bëggé suma wax éga fu sori xamna né yow mala ko joxé ki né jëng mu éga fu sori suma bëggé suma wax du dem passé jonchon bi xamna né bu mala ko waxé yow ki né jëng du passé jonchon bi suma bëggé suma wax am sa biir nék xamna né yow mala waxé suma wax ég parce que ñun ñetti xarit lañ am kiko yobu ci taliba kako yobu ci jonchon bi ak kako bay ci biir kër gi ana ka ca gën yow yaay xol ka ca gën nga xam ko jeexna tak kon xarit légui ño tass adina ño la dikal fo dekkut tay di nga romandit mu nek sa xarit nga romandit mu nek sa xarit mu ordonné sa xarit deggala ngay ñew taxaw di wax ak mom ni mu and ci li nga wax nga gestu gannaaw rek mu jall dal ta kaw suma ben xarit ala wax ne xarit légui moy andi ciaga xam nga tam wax lolu xam nga ciaga ngeen balal ma ci cadeau yi ken du may déggé ma waxé nonu waye lu am la xam nga ciaga business lay doxal so ce business am bobu nonu du ko bokk ak ken su client am mi ñëwé amatu ko yo so do nango nga jël best client am kon koku moy tay mu ébé la élek mu domada la gra élek mu ciudou tir la xam nga xarit joy lañ am légui ñun fiñ tolu ni lolo fi bari ndeysan tay nak mënu ñu leena gëné ci bir society because do leen dé xam ñin dé ñëwé la dañu ñëw en trust amna ni ñoo ñëwé tay so ma fekkon may joy nga ñu fop pass ma nga mi lima joy yeb nga gëné ko ci man yow koku trust na la gum na la jël na la ba paré kiné so elegé bu ma ñi ñëwé di wax la def nga ma lisa duma ko nango gum parce que dafa am lo ma won koku nak moy ki duga sa bir sa invade sa privacy ba paré ñëw gëné ko ci biti bima gëna ban ci xarit xam nga moy kan xarit bi nga xamné yow sayu la nit kolé rek yow wéda bi ni mo démé rek non nga dé démé xam nga tam wala lolu tay ma ikati suma téléphone call la hello kiné nakam yaangi oké nga né mo mangi fine kilé yow dé Fatma ta koka ja gis lu bon lu def kérok ni mo bon nu mo def ak ni mo ni ak ni mo nélé nga né ma billahi ma ko gis ni mo bon ni mo li ni mo lé té suma xarit nga dé légui nga am another passing call la kiné né la kiné awa tay ma contante Fatma ta koka tay ni mako gisse to gayam Facebook neena ma ngane ko billahi wallahi to gayam kay suma nit ki tag na fi mo ni da ci gatal ya nge wax xarit bo xamne dafa dundung fi di dandal ci ta xarit yoy lañ bari la ñun akay du jeex parce que duñ dé stick fena nit ki boko bëggé bëgg ko rek gis nga koku kolol la ngane ko yo ya nge indi wam xala gis nga wax dama ne xarit bo xam legi ñepp am mobile phone wax bu nek dafa wara am téléphone nomba tour ak santa ak buntu keur gis nga wax bu amatu tour ak santa buntu keur ak telephone nomba rek xamane koku mu la ne he man lima la wax sini de bëgguma mu éga sétatal sa xarit bo koku lu xarit kon nak fakk na wax na la lu doy ci xarit te li dañ fay ñëwaat waxaat ko ne xarit du fi jeex parce que amna lu bëré bari tay ñu ko wara wa di nga xarito nit mu ne foxet jël sa jika te mu lo ci dara du jeex di nga xarito nit mu ne foxet jël sa fatte mu lo ci dara di nga xarito nit
mu ñoo jël sa bay mu ñu lo ci dara moy suñ benen waxtaan ah ciom way may len ci rek no bay le xarit du jeex may len ci rek ne len xarit du jeex ñu ñoo dajé waat ak ñom ñax du fa sax han kay kon bokay di len tag di bu ñew tagatok yeen di len wax jere len jëf ci setan wi liñ wax rek xarit mom dafa doon lo xamne ma sha Allah ken mënu dafa yaatu ken mënu ko wax ben waxtu ñaar mu jeex ndax xarit moy fum nek aduna moy xarit xarit moy aduna kon ñom ñaara bok ñom ñoy dem di ñu walanté pour war leen rek né insha Allah xamna né li ñu door dinañ leen joxat benen dajé ñu wara défar face à face bu melni ñew pour yeen askan wi su ko défé pour bégal leen rek mo ñu taxajuk joguñ pour dara nak askan wi yeen lañ am dañ leen na bégué di leen bégal Fatmata tok ni nek jongoma pire nak def ni ñu lam ko besouf nga xamne kuko xol xamne jongama la def na jongama def ñulam mu japp ko ma sha Allah te amona jamono bo xamne kuma oyé jongama ma mer ay way jamono mu na dem xol ma ni rek mu def sama petit jiw ah way kuma oyé won jongama ma mer dama fogone ma nekkon on top rek fo ma gis rek manan cël fogg na nak ma jël ndam li legi jongama la na nangou nak jongoma pi hakay way mbokay di len wax rek ne Fatmata sanga lal na ci xarit lal na ci xarit waye dañoo am pour dok xarit bi waye di len won rek ne xarit amna ndax li ma sol ni suma mama gasama sa Las Vegas gasama jabi momako jox kon xarit amna ndax mënon na wax man ci out bi waye waxuko dafa jënd sa Las Vegas yoni mané ma solal Las Vegas kon diko sante diko gërem di gërem ñepp képp ko xamné yaangi sétane di gërem Fatmata mi nga xamné mo fi téw di gërem ki nga xamné mom moy suñu directeur di gërem assistant directeur di gërem ñepp nak sétane kat yi ñu ngi gërem ñepp di leen joxaat benen dox dajé insha Allah amna as time goes on dinañ leen ko wax inshallah ci Facebook bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma bayalay wi nga tagato fi may tagato rek moy dila gërem bu baaxa baax parce que bañ ne face à face Fatmata ko ak jeng sall amna iPhone call lay lay la da nga dem ñu interview la amna ko xamne sa dak kuma yeb ci Facebook bi dama la laaj interview bi sona yaangi lay dem jeng sall la interview mané ko akay taw rek nga sétan muñal ma gërem la dila sante bu baax parce que kon dama ko dé wax mané yow dafa am fo xamne dañ fa bokatugo da nga wax ci li nga xamne fa affect society may ci wax lolo ñu taxajuk han kay kon so so ma oyé né ma nañ def face à face gisuma ci dara lu moy rek ñeu jakarlo ak yow té jakarlo yow bi mu neex ma lool té mu nekk lu nga xamné duñ ko fi stop yo xam nga fi may waxé fokk ñu continue ko bu féké né yeen mi sétane li neex na len suma togaay ak jeng sala demande len ko rek su ko défé ñu dal diko def diko encourage xam nga nak suñu wax ci solo rek man mom kuma xol rek xamné man MNS moma dé yaax rek all the time mam séni ni la ma def rek ma def suma togaay petit jonga ma rek tok han kay li mam seni na natalu na dugal ko ci Facebook xam ngeen man dama koy defé rek akama ñeme natal nak di gërem nak comme ni nga ko waxé rek suñu directeur assistant directeur ak ñepp ñu nga xamné nak suñ ko mënon won ñu wol leen ko am nañu fi tok nak di ci sétan nak ñu la gërem di leen sante bu baaxa baaxa ba li suñ boss na war nañ ko mëna def war nañu am face à face suñ boss la war nañ ko wara mëna def ma ngi leena gërem di leen sante leen dig dajé nak da leen né ma jeng sala dinañ ñëwaat ci fan yu neew sax indi waatat leen yenen kon nak jërëjën jëf be benen yoon bu féké wax nañ ci lu nga xamné nak waruñ ko wax ñu ngi jéggalu axa bu féké wax né nak lo xamné war nañ ko wax kon ñu ñaax nak ngeen ci ya vidéo bi mu dem fi sori ñi ñi jang ci wa jéré jëf Fatmata kon ñu tagato ki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh